mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi leen nuyoo ñu ziar leen ci ñi nga xam ne yéen toppi naafile bis bi ñu dikkaat ak yéen ci seen naafile bis bi te mooy guddik juróom-benneel gi ku ci julli ñaari rakka bu ci ne Fatiha ak qul wallahu fukki yoon ak ñaar ñaari rakka bu ci ne Fatiha ak qul wallahu fukki yoon ak ñaar dana mel ni ku julli ca maqaam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam junni rakka julli ci jàkkee Makka junni rakka saraxe junni dërëm leele junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu. mel na ni it ku jox ndogu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ci jihaad te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it des na ko defal mu bokk ca dari àjjana yi te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi di xeeñ gët ga gën a neex te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab te ca mbooloom yonent yi lay bokk boo liggéey. kon ñu baamuwaat naafile bis bi te mooy ñaar rakka Fatiha ak qul wallahu fukki yoon ak ñaar. mbokk yi kon li moo nekkoon seen naafile bis bi ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon topp di leen joxaat dig daje ci waxtu yi suba incha allah.